asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine nag wala arbre de la semaine sax léegi garab gi li ñuy waxtaan doon ab plante garab lañu mag lay doon. voilà mais lu ci mën na am ci benn xeet bi lay dugg. waaw tey nag garab gi ñu fas yéene waxtaane mooy nekk garabu sapoti. waaw garabu sapoti nag xam naa am nañu ko xam am ñu ko xamut am ñoo xam ne dañ koy dégg rek mais xamuñu ko am ñoom sax mosuñu ko lekk sax furu bi donte li muy am ci réew mi xamuñu ko mosuñu ko lekk waaye nag mu nekk garab goo xam ni bari na ci réew mi voilà xam naa ndar-ndar yi may seetaanoon dinañ xam li may wax bu baax a baax ñu bëggoon xam nag tey professeur garabu sapoti xam naa deuxième bi doom day ñëw ci furu bi doom bi voilà tey dañoo bëgg waxtaane li nga xam ne mooy maanaam xob yi branche yi xas mi reen yi voilà loolu lan la am loo xam ne ay vertu maanaam ay njariñ yoo xamante ne merci ay njariñ yoo xamante ni am na ko ci wàllum faj. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar. comme ni ñu ko waxee rek di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp ci sama xalaat TV. donc comme ni ñu ko waxee rek sapoti garab la bu bari ay njariñ lool. comme ni ma koy faral di waxee rek Pape garab yëpp am njariñ soit ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam. tey boo fi indi woon benn garab boo xam ni man xaw ma sax nu mu tudd. wala xaw ma ci dara ci lu muy faj. jàppal ni am na keneen ku ci xam na njariñ lu muy faj. dëgg la ak keneen ak keneen. dëgg la jàppal ni tamit garab gi nga ñëw ñu waxtaane ci tey exemple sapoti lépp lu ma la wax ni moom lay faj. am na keneen ku ñuy suivre koo xamante ni. xam na ci loo xam ni ñun waxuñu ko. effectivement. donc bu ko defee nag noonu lay demee garab moom du lii rek lay faj. mais da ngay xam lii kii xamlee. moom àddina moo tëddee noonu. mais mënoo xam lépp. donc bu ko defee ñun fi suñu xam-xam yam rek la ñuy waxee. dëgg la xanaa comme ni ko gars yi di waxee rek ci commentaire yi képp koo xam ne xam nga leneen lu ci yokk. nga partagé ko wala nga wax ni ko. waaw noonu la. waaw macha allah loolu leer na te noonu la demee. noonu lay demee waaw parce que am na koo xam ne tey Pape. bu ñu waxtaanee sapoti ba pare. waxtaanee ak a mën a faj nangam. waaw te déggul nga wax te déggul nga wax parce que xamoo loolu. xëy na xaw ma ko wala fàtte naa ko. voilà donc moom it bu ko mënee wax ci commentaire yi tamit day baax macha allah. waaw dafay xam-xam noonu la rek. waaw ki day xam lii kii xam la rek. dëgg la waaw bu ko defee nag liñ ci xam rek ak luñ ciy joxe lu mu néew nag yàlla na barkeel. amin loolu moo ci am solo. amin bu ko defee nag Pape sapoti garab la goo xam ni xob yi dafa baax. ci wàllu faj. li ñuy wax surtout les maladies inflammatoires maanaam yi nga xamante ne ay métti la. waaw moom sapoti baax na ci xobi sapoti. métti waaw ay anti inflammatoire la. donc loo xam ne ay douleur rek yu demee noonu. baax na ci. surtout ñi nga xam ne ni dañuy amee tànk yuy néewi yu enflé. maanaam surtout yooyu mu en général jigéen ñi sax lay ëppee. ñu tànk bi nii néewi. ngay gis ñoo xam ne dañ koy. tànk yu sadd yi néewi noonu waa ngay gis ni da ciy bari. donc yooyu tamit baax na ci. xobu sapoti baax na ci. xobu sapoti yi baax na ci. utilisation bi nañ koy utilisation da nga koy infuser man ngay xob moom infusion rek. d'accord infuser di ko naan. donc bu ko defee. da ciy baax bu nga xamante ni li nga xamante ni mooy arthrite. wala arthrose. waaw li ñu doon waxtaanee wala rhumatisme. nga xamante ni mooy xeeti jàngoro yooyu nga xam ne day jàpp yax wala articulation. yooyu yëpp moo xam articulation bi ci genou yi la wala ci épaule yi la. articulation boo ko déggee mooy fu yax yi di tase. fu ñaari yax tase loolu la ñuy wax articulation. waaw yëpp yooyu nga xam day métti nag wala mu nekk rhumatisme. wala mu nekk ci yax bi. donc yooyu tamit xob yi sapoti baax na ci. mooy façon yooyu ay moo xam arthrite la wala arthrose wala yu demee noonu. donc yooyu baax na ci. ñi nga xam dañoo amee li ñuy wax ay genre nerf nga xam ne genre soit nerf sciatique lay nekk wala nerf yi nga xamante ni daal day am problème mu nerf. am na ñoo xam ne sax parfois Pape day mel dañ naan seen sidit yi day faso wala yu demee noonu. waaw problème mu nerf la daal. donc mu amee xobu sapoti moom it baax na ci. di ko infuser. di ko naan moom it baax na ci ñi nga xamante ni dañuy amee problème mu nerf yooyu. donc ñi nga xamante ni dañoo amee diabète moo xam type 1 la wala type 2. maanaam di wàccee sucre bi. bu ñu amee xobu sapoti. di ko infuser di ko naan. moom it baax na ci da koy wàccee parce que hypotension la bu baax moom it. baax na ci ñi nga xam ne amee nañ diabète.
ñi nga xamee ne amee nañ tension aussi. tension bu yéeg hypertension artérielle. moom it bu ñu amee xobu sapoti. di ko baxal dina ci baax. mais dans les recherches Pape en général. képp ku xam garab rek li nga gis ni. il y a une liaison étroite. entre hypertension et diabète. maanaam mooy garab yu bëri di wàccee sucre. dañuy wàcce waale tension. diabète yu bëri yu wàccee diabète. diabète ak tension dañoo am relation. dañoo am relation ci wàllu faju olof ci wàllu faj. maanaam foofu laa waxee quoi ci wàllu faj. maanaam garab gi faj sucre mu wàcc. yu wàccee sucre. à 90% mën na wàcce waale tension. d'accord. donc ci loolu ci recherche yu bëri trouvé na ko. donc bu ko defee boo amee xobu sapot yooyu. moom it def ko infusion di ko jël. baax na ci ñi nga xamante ni dañuy amee kii boobu moom traité diabète wala ñu amee rhumatisme. wala ñu amee tension. tension artérielle quoi. mooy tension bi yéeg. d'accord garab yi leen faj daal dañoo nuroo. waaw. garab buy faj lii yëpp day mën a faj leen day mën a faj bee. waaw mais nekkul ñaari feebar yéen nuroo. non ñaari feebar mais garab bi olof yi leen di faj. ñaara biy faj bii rek day faj bee. bële. d'accord. loolu nag ci recherche yu yàgg la parce que man ay année daan def naa ci ay recherche. da ci mën a trouvé wu mais nag ça ne veut pas dire que ni. cela ne veut pas dire que ni. yow miy faj. parce que foofu fajkat bi laay waxal tey. kii faj. bu mu jàpp ne garab gii rek. day wàccee tension rek dafa war a wàccee diabète. da ciy recherche ba xam. waaw. dafa bari garab yu koy def mais mu am na naan tam yoo xam ni duñ ko def waaw kay. leer na léegi nag yow booy faj il faut nga am sa garabu tension spécial ba xam ne bii pour tension la. am sa garabu diabète spécial pour diabète la. dëgg la. parce que xam nga fi ma. xam naa li nga wax man boog noonu laa def dama am garab bi wàcce tension. nga xam ne ki amee tension su ñëwee moom laa koy jox. bokkut ak du may fajee diabète. d'accord. mais nag am na garab yoo xamante ni bu ñu wàccee tension rek. bu ñu wàccee diabète rek dañuy wàcce waale tension. waaw te daa bari. waaw foofu ngay waxee quoi. waaw foofu moom ci cadre xam-xam lay dugg ak ñiy faj. ak prévention moom ngay préciser noonu lay demee. waaw mais kiy utiliser moom. mu utiliser biñ ne ko day faj lii mu utiliser moom. ok voilà. waaw les infections pulmonaires. nga xam ne dañu am problème mu dënn. donc tamit sapot yi baax na ci. moo xam ne mën na bañ a nekk même bu nekk infection sax mais bi lépp loo xamante ni si wàllu pulmonaire dënn. infection bi baax na ci bu ñëwaatee ci doom bi sax dina gën a leer question boobu bu ñëwaatee ci doom bi dina gën a leer. ñi nga xam ne dañu amee fièvre. waaw mooy yaram buy tàng. comme ni ñu ko waxee woon sànq. am soit dañu am grippe wala sibiru wala yu demee noonu. yaram wala mu yaram bi tàng rek sans. ñu xam lan la. su amee xobu karas kii. sapot yi. moom di ko infuser. dina baax ci ñi nga xamante ni day wàccee tension bi. day wàccee fièvre bi au moins. day wàccee température bi waaw. yaram bu tàng yaram bu tàng bi waaw da koy dindi. da koy infuser rek di ko naan. les calculs rénaux li ñuy wax calcul rénaux mooy yi nga xamante ne ci wàllu rein yi. day am ay xeer yu ndaw. waaw maanaam ci wàllu pour mu gën a leer. soo xoolee dañ naan boo lekkee ceeb exemple. tànn yooyu di nekk ci ceeb bi. waaw te mu rëcc en général fi muy dem. yooyu dañuy wax calcul rénaux exemple maanaam ay xeer yu sew yoo xamante ni. day nekk ci rein yi. léegi xeer yooyu li koy seeyal. bokk na ci exemple am xobu. karas xobu sapoti am xobu sapoti yooyu. jël ko di ko infuser di ko naan. baax na ci les calculs rénaux. ñi nga xam ne ñoo amee cholestérol aussi. cholestérol mooy graisse bu bari exemple. ci waxin mën nañ ko waxee noonu. waaw ñi am yaram daal. ñi am yaram. yaram bu ëpp. yaram bu ëpp. xam ne cholestérol bi daf leen national ñoom it ñu amee loolu di ko naan baax na ci. mooy xob yi. cholestérol boobu damay dégg léegi si diwlin yi bu ñu publicité naan non sans cholestérol ak yooyu. ma ne loolu moom est-ce que am na diwlin sans cholestérol. waaw yombul am. la publicité la rek. waaw nga xam ne mais foog mu am cholestérol. waaw xam loolu day mel ni dañuy encouragé nit ñi pour ñu consommer ci diwlin bu baax quoi. waaw may publicité boobu dañuy teg plat bi. nit ki jël bitéelu diwlin bi. di ko sottiwaat ci kaw légumes yi ci biir ci publicité bi dañoo fii télé bi chaque jour. muy sottiwaat ci ba may wax marque diwlin bi quoi. xam naa mais publicité peut être ñu bëri seetaan nañ muy sottiwaat diwlin bi ci kaw légumes yi waaw loolu est-ce que ça se fait quoi jël diwlin brut sottiwaat ko ci kaw togg ki noonu di wane rek pour diwlin bi nañ ko consommer baax parce que amul cholestérol. waaw xam nga lu ñuy wax la publicité am na ñu ko daan wax la publicité xaw ma lan tuy xaw ma la publicité publicité mensongère la. mensongère waaw am tamit la publicité. am na daal benn phrase bu ñu ko daan waxee fàtte naa ko. c'est-à-dire li ci publicité du loolu mooy nekk dëgg. vraiment am na nu ñu ko daan tuddee nag mais
c'est-à-dire diw dañ ko war di moytu sax. wax dëgg yàlla doo kenn warul favoriser dawlin. waaw kenn war ko favoriser am na ñoo xam ne dañoo bëgg ceeb bu niin tey bu ñu lekk ceeb day niin mais gis nga Pape mooy li ma doon wax naa ko ci benn vidéo boo xoolee suñu mbokk Casaase yi ñooñu gën a wér. waaw parce que li ñuy favoriser diwlin bëriwul waaw. ñànk tàng. ñu demee noonu or que ñun ceeb la ñuy favoriser. donc moo tax il y a une différence. c'est vrai donc diw bi ñuy lekk lu bari. waaw li ñuy lekk dawlin bëriwul te diw kii lay nekk diw tiir. diw tiir waaw kay diw tiir la ñuy lekk. waaw ñun nag dañuy nekk diw kii bi. ay tournesol ay yeneen sax yoo xam ne xamoo si la lay jóge. waaw nga bëgg ci ay reer. xam nga gisoon naa fi diw boo xamante ne day way 20 litres yi boobu. huile de palme bi la. bi jógee Inde presque la lu muy jógee boo ko xoolee day way day jëkko jàgg way ba kii. xam nga muy way dañ koy chargé Inde xam nga Inde seddul. bu fa jaaree yoon yi bateau yi di jaar des fois day jaar ci zone yoo xam dafa sedd. foofu la doole bi di woyee concentré wu nekk graisse léegi nag des fois dañuy egg ba port Dakar te du deñagum ñu génnee bidon yi du deñagum léegi-léeg gars yi dañ koy tàngalaat fii pour mu woy bi dañ pour ñu soog koo jaay huile de palme def loolu loolu nag nga bëgg ne baax na ci wér-gu-yaram amul cholestérol loolu amul santé pas la quand même entre parenthèse la nag quoi ñu waaw noonu la ci waaw effectivement léegi bu ko defee Pape boo amee xobu sapoti ak xas bi écorce bi quoi ak reen bi nga boole leen c'est-à-dire les 3 parties toutes les parties waaw mooy xas bi xob bi reen yi waaw nga baxal leen fa mën nga leen a baxal ñoom ñëpp da leen di baxal baxalee ki nga xam ne dafa am ay règle waaw soit règle douloureuse la moo xam ne boo gis règle muy metti wala boog ay règle am du déclenché wu day retardé wu maanaam dafa am yooyu irrégulier waaw donc yooyu bu koy jël dina ko ci dimbali donc baax na ci mais su boobaa ñetti parties yëpp lay boole ngay xas bi xob yi ak reen bi ci dosage bi non lay jël luy yam tuuti rek maanaam tey buñ ko doon calculer maanaam tey boo waa ci reen bi soo amee lu toll di ñetti reen yoo xamante ni tuuti lay ëppee sa baaraam exemple comprendre waaw xas bi bon xas bi xamu nañ ko mën a doser lu tolloo bu nga ko def ci nga à peu près nga loxo bëri na lu tolloo nga bëri na bëri na kon benn bant daal waaw lu tolloo xob bi nga am ci xas bi lu tolloo benn xob waaw lu tolloo ñetti loolu daal loo xam di nga ko mën a mesurer lu tolloo ñaari xob ba ñetti xob daal exemple lu tolloo ñetti xobu sapoti nga am ko ci xas exemple léegi xob yi nga am ci lu mel ne 4 5 ba 6 ba 7 exemple waaw doy na léegi nga baxal ko ci 1 litre ba 1 litre 50 léegi nga jël ko di ko naan boo paree nag kaasu ataaya nga koy naanee kaasu ataaya matin soir ñaari yoon ci 2 fois rek doy na waaw léegi boo koy jël dina la dimbali ci wàll yi nga xam ne dañu am problème moo règle dañu am problème règle d'accord donc loolu daal dañ ci jotoon a indi ci li nga xamante ni lu kii la ci wàllu faj ci wàllu sapoti ci njariñ yi nga xamante ni xëy na xob yi indi surtout plante bi entier indi am na ko daal donc loolu la ñu loolu nag di ñaan yàlla rek lépp luñ ci joxe nag mu néew ak mu bari na barkeel amiin yaa rabbi loolu moo ci ëpp importance waaw ku seetaan vidéo bi am problème boo wax ni lii da koy solutionné bu ko demee def mu gis ay résultats waaw loolu kese moo ci am barke loolu rek moo ci am solo voilà toujours dama koy faral di wax rek mbaam gàtt yóbbu sëf waaw toujours dama koy faral di wax c'est-à-dire xam-xam dëgg la dafa nekk loo xam ne boo tarbiyewul comme ñun fi ñu jaar boo fa jaaru rek doo xam koy xam-xam c'est-à-dire nit toog wax 5 heures de temps te waxul benn njëriñ amul sens dëgg la mais nit wax la benn njëriñ benn wax ma ñaar wax ma ñett benn rek ñun la pap xobu nàngam de day faj nàngam doy na sëkk waaw doy na de te mu wër lu wér la waaw doy na sëkk nga xam ne ku def gis résultat waaw doy na sëkk leneen jër effectivement leer nga mais yenn yi nag xër la xër xam nga toog fi joxe ñeenti feebar lu juróom yu koy faj xër la mais doy na sëkk dëgg la joxe nañ fii luy faj wax nañ ne day faj tànk yu métti day wàccee tension day wàccee diabète day faj règle douloureuse xam nga problème mu rein ainsi de suite day na sëkk dëgg la waaw léegi nag ñi am vision mooy li ma wax rek ñi am vision benn la ñuy jël rek exploité ko commercialisé ko jeex na tànk amul leneen waaw dëgg la doomu sax wut ñaar ak ñett dëgg la benn ngay wut ainsi de suite lii day faj règle bon c'est un point étiré c'est fini jeex na waaw loolu la effectivement waaw dëgg la la ngeen day faj rhumatisme ainsi de suite te baax na ci rhumatisme macha allah donc bu defee noonu lay demee loolu leer na yaakaar naa leer na daañu nekk kon garabu sapotee ngoog waaw sapotee ci ay xobam ci xasam ak ci ay reenam bi waaw ak njariñ yi mu am yëpp léegi xam nañ ko xam nga man sama classe yi garabu sapotee man xam naa ko personnellement mosuma ko ndax safar la mos na am suñu kër benn yoon boobu nag yàgg na nag foofu yëmbal lañ dëkkoon
voilà boobu amoon na benn Sapote bu amoon ci biir kër ga voilà mais après sax dañ ko mujj dindi sa am lu ñu ko doon liggéey dindi ko. ah mais dafa neex nag neex na de. waaw Sapote waaw macha allah. macha allah dafa neex Sapote neex na quoi. bu ñoree même bu ñorul boo ko daggee te ñorul da nga koy rënk. ko dugal si ceeb. bu defee ay quelques jours day ñor boo lambee mu nooy rek ñor la. te da ngay jël rek xar nii sa loxo. dafa saf sàpp suukar. ba pare vraiment macha allah. waaw ndar-ndar yi daal ñoom xam nañ njëriñu Sapote ñoom loolu nag laa ci xamoon nag jeex na. waaye ay xob beeg ay reen beeg xas bi. waaw tey nag xam naa ci moom macha allah loo xam ni moo gën a kii. léegi deuxième partie bi xam naa vidéo bi di ñëw. di xam dañuy ñëw ci fruit de la semaine. dañuy ñëw ci doomu Sapote bi bu ko defee fruit bi ci boppam. nga wax ñu ku koy lekk moom ban njariñ lay sa yaram. incha allah rabbi. kon yéen ñi ñuy suivre yëpp ñu ngi leen di remercier j'espère que professeur bi ñu fi wax dégg ngeen ko te leer na. boo xam ne am na lu la si jaaxal nga bind ci commentaire yi loolu moo gën. waaw ñu koy bañ a woo téléphone di ko laaj loo xam ne dajee wax ci ay vidéo ko woo téléphone mu nekk da nga kaa soxla pour dem fa. comprendre nga waaw loolu tam dañoo bëgg gars yi di ko def. yaa ngi ci incité bi nit ñi dañ koy. waaw xam nga tam damaa xam ni dañ lay woo lu bari am na ko ma woo di ma ko wax. démb rek waaw li nga wax ci vidéo nangam ak nangam. waaw loolu jarul woo téléphone. waaw parce que tam nit ki bu fekkee dafa nekk ci liggéey boo xam ne da koo jëlal temps bu bari. mu chaque semaine mu bàyyi benn jour boo xam day ñëw def ay vidéo pour sensibiliser. nit ñi waruñu wëlbatiku jëlaat di ko woo téléphone fu ñu toll di ko laaj li mu doon wax. voilà ku ko soxla daal da nga ko war a woo ne ko dama fay bëgg ñëw ndax nangam ak nangam. nga dem fa ngeen gisee loolu ci cadre liggéeyam bi liggéey la. mais ci vidéo yi ñuy def moom ay question ku ko am da ngay bind ci commentaire yi peut-être moom bu liiree commentaire amee temps dina ko lire waxuñu ne ko bind commentaire mu tontu la tamit. parce que loolu jot la. loolu tontu ay commentaire rek beneen programme la. voilà. su ko defee moom xëy na bu amee temps bu liiree mën naa mu tontu si voilà mais assuré wu ko tamit. ñu xam ne dafay bàyyi temps am chaque dimanche ñëw pour def enregistrement yi. xamee ko noonu xam nga tam dañu bëgg nit ñi xam. waaw léeg-léeg mbir nit ñi buñ gisee vidéo nga toog di wax rek xamuñu la ci ginnaaw. waaw du kii ñuy comprendre dafa baax. chaque dimanche da ngay bàyyi sa lépp teel a jóg ñëw toog fii def ay vidéo ba mu egg. après ñu teg ko ci semaine bi ci chaîne YouTube bi. nit ñi mën ko suivre mën ci jëriñu. li ci des semaine bi yaa ngi sa activité yaa ngi si école ba yaa ngi si clinique ba et cetera et cetera. loolu nag bu ñu bëggee di la woo téléphone gars yi fu ñu toll naan la li nga waxoon ci kii bee plante bi doo mën a jël ñëpp te wóor na dina am ñoo xam dinañ la woo nga nekk situation mu yaa ngi ci école ba peut-être mënoo leen jël wala yaa ngi ci clinique ba am koo waxtaanal mënoo leen jël ñu jàpp ni peut-être da ngaa nekk fii di wax rek joxe sa numéro mais doo jël nit ñi fekk ñoo maanaam ñoo la woo heure bu baaxul wala ñu bëgg laa doyee loo xam ni jarul woo nit waaw parce que Sénégal tam dañoo bëgg woote bu mu ëpp tamit waaw ñu baal ma tam ñu waxante dëgg rek dañoo bëgg woote téléphone ba mu ëpp koo gis ma nga lonk téléphone ba ci nopp ba di wax rek te yu bare ñuy woote téléphone jarta woote téléphone voilà jarta woote mën nga envoyé nit ki vocal WhatsApp asalaamaaleykum professeur man ka dama doon seetaan sa vidéo nangam heure boo amee temps rek baax na nga dimbali ma leeral ma si lii léegi yow professeur si journée bi yaa ngi say activité xooloo WhatsApp bi wàcc nga 5 heures wala 6 heures yaa ngi sa kër toog instant boobu yaa ngi féexlu nga xool WhatsApp bi xool soo gisee question am foofu am nga temps nga boo bëggee tontu nga tontu mais appel direct moom gars yi nañ koy éviter waaw ñi envoyé WhatsApp ku ci bëgg heure boo amee temps rek xool même bu doon 2 jours sa garaawul waaw loolu daal lu ñuy demander nit ñi la parce que li tax ma koy waxal professeur man damaa yor chaîne YouTube di jàngale ñu bëri dañ may woo téléphone di ma laaj loo xam dama kaa wax ci ay vidéo wala mu leer ma kon ñu ngi la koy def foofu rek laa sukkandiku nag damaa leen niñ may def lañ lay def te man nit damay woo léeg-léeg laaj ma lu élémentaire loo xam ni jàngal naa ko 2 ans ci ginnaaw mu laaj ma ko ko fel ma naan ko léeg-léeg sa nit woo ma ne ma loolu bu fekkee jàngale nga ci envoyé ma vidéo yow gis nga chaîne YouTube ba gis nga ñu si jàngalee vidéo yaa ngi fa da ngay jël sa temps di def ay recherche ci chaîne bi par exemple nit bu bëggee xam ndax waxtaan nañ ci karosol waru la woo professeur ndax waxtaanu nga ci karosol wala déedéet gis na vidéo yi bari na daa war a jël temps di seetaan ba xool boo xam ne karosol la bu kii su seetaanee yépp gisul foo waxee ci karosol soog la message ne la professeur karosol kat man damaa bëggoon xam la mooy ay njariñ su ko defee nga ne ko dinañ ci def vidéo nga ne ko boo ñëwee ñu def vidéo affaire dañ koy utiliser intelligemment bañ ko di defee rek ni ñu ko sentir waaw loolu daal mooy li ñu ci bëggoon a teg ñu jéegul nag dañuy wax rek pour ñun ñëpp rek ñu mën koo defee noo xam ne day am cohérence day am njëriñ ak tam loo xam day am njëriñ ak tam loo xam ni day dem ci long terme parce que am na nu ñu koy defee mën na dem ba si yàgg professeur arrêté vidéo yi parce que du ko arrangé te loolu du ñu arrangé ñun ñëpp tamit kon nag léegi ñu teel ko wax nit ñi di si bàyyi xel dana si baax waaw kon boo amee loo xam ne kon nga koo papa li nga wax foofu noonu la parce que ñu bëri xamuñu parce que ñu bëri da nga leen di woo sax dañu naan la dimanche dinaa fa ñëw moom leen di wax dimanche bi moo liggéey fekk dimanche lii la ñuy def mooy dañuy xëy suba ba ngoon di enregistré ay vidéo voilà bàyyi activité yëpp loolu kon dimanche bi ñu liggéey bi ci des tamit mooy comme ni nga ko waxee ci wàllu téléphone yi am ñoo xam ne dañuy bëgg kut jot la loolu day xaw a jafe man nee naa leen vocal yi moo ma gënal
vocal bi. WhatsApp bi. moo ma gënal téléphone bi xam nga lu tax. parce que ki la envoyé vocal. après vocal bi dina des. waaw dans une semaine bu ngeen waxtaanee di nga xamaat li mu la wax la boo digluwaatee vocal bi. mais ki la woo parfois nit daf may woo toogaat une semaine ni ma maa la woowoon fan yii wala maa la woowoon démb. fekk soo wootee coupé keneen wootee coupé keneen wootee coupé. yow la loolu ma la xàmmee. la nga waxoon fàtte naa ko. parce que ñi wootu ñoo bari dootuma xàmmee numéro bi dootoo xam kan la dootoo xam lan la. dootoo xam sax lan ngeen waxante woon. mais bu dee WhatsApp bi su waxee bàyyi fa. soo digluwaatee yéegaat montre nga digluwaat di nga xamaat lan ngeen da waxante woon ak lan ak lan ak lan. moo tax ñu bëri nag loolu laa leen di wax ni ne WhatsApp bi moo ma gënal. te ñu bëri tamit parfois dañ lay woo fekk comme ni nga waxee muy heure liggéey wala heure boo xam ne yaa ngi patient wala yu demee noonu duñ la jot bu ñu essayé waate jotuñu la ñaan da ngaa naqare jot fekk demeewul noonu. sañoon nag jot ñëpp daal. waaw comme ni nga ko waxee rek noonu la leeral baax na. parce que ay nit moom bu ñuy ànd nañ ànd ci loo xamante ni rek dëgg la. nañ ànd ci loo xamante ni bu ku nekk xamee rek kenn du sonn. waaw dëgg la dafay ñu planifier ko rek xam nga àddina moom loo gis dañ koy planifier. tubaab foofu la ñu rawee Pape. parce que comme ñun bu ñuy jàngale. ci leçon fiche yi ñuy préparé dañ naan la. à la terme de la leçon, l'élève doit être capable de. C'est-à-dire leçon bu jeexee. élève bi war na mën a xam lii ak lii ak lii. waaw minimum. tubaab noonu lay planifier. daan fii ak 2024 wala 2050 war naa def nangam ak nangam. loolu mu planifier fii ak année bi da koy def. effectivement. waaw ñun bu ko defee nag ñuy planifier suñuy emploi du temps. ak suñu kii da ciy baax da lay dimbali sa wàllu liggéey. ok duñ ko def. waaw da lay dimbali duñ ko def. moo tax ñu bëri tamit foofu Pape comme yaa ngi ko defal ñu bëri dama lay wax nañu woote ba la ñuy ñëw. waaw parce que yenn saa yi nit day ñëw ba egsi woo la. fekk nga bouger wala yu demee noonu. xam nga te yow doo ko bëggee noonu. waaw waaw ñu ngi dem mi ngi Kër Massar rek nga dem ba rond-point Kër Massar. allo professeur maa ngi fi ci rond-point fan la clinique bi nekk professeur ma nga. waaw fekk génn naa xam nga ni ñëpp dañu am ay gàllankoor. matériel waaw donc moo tax toujours dama naan kii ñëw na woote. ba lay ñëw. su la foofu bala ngay départ nga woote su ma nee la ñëwal. jël rendez-vous waaw nga jël rendez-vous jour tel heure tel. nga ñëw dinaa fa nekk. donc loolu moo gën daal. dëgg la peut-être te loolu la mooy yoon. mais ñun suñu comme li nga wax rek moo ci am. tubaab bi foofu dañ ñu faa raw lu bare bari ñoom lépp dañ koy def ay rendez-vous. ñoom rendez-vous rek la ñuy organiser seen biir. su ko defee kenn du sonn. waaw mais ñun fii nit ñi duñu organiser rendez-vous. dañuy jékki-jékki rek ñëw noonu. voilà dañ koy def quoi fii. am na loo xam ne boo fi jéem a sa imposé yow lañ lay taxé sax ku bon. effectivement bu yàggee nit ñi dañ lay dëkkul. bërki démb war na def ay 3 jours 2 heures day jël 2 heures moins yooyu fi ñuy yàq añ bi rek mu am suñu ay mbokk yi fi ñëw. 3 personnes lañ. juste bi ñu yàq añ bi lañ ñëw rek tëll ñëw. bi ñëwee bi ñu leen kaaleen añ ñu ne non baax na daan suuf xam nga dañoo am kersi ñëw sukk ñoom ñett. mais après sama yaay non xam naa añaguñu heure bi ñëw ñi juste moom añaguñu. dem jël genn wàll añ ba ñu leen te buul defaral leen dem jox leen fi ñu toog noonu parce que nag mu ñëw suuf si bool bi. bu jox bi mu leen joxee añ dañoo añ. voilà parce que heure boobu ñu ñëw juste. waaw même sax bu dul ci doxalinu àdduna ci diine. yonent saa sam dakaa tere. waaw am na heure yoo xam ni maanaam heure awraat lañ ko tuddee am na heure yoo xam ne kenn du ne ñëw ne ko jamet ci kaw li effectivement. muy ay njolloor. wala ay 7 heures ci suba comme heure yoo xam nit ñi juste dañuy yeewu juste waaw effectivement. ak bu ñu jullee timis ba pare nga xam ni côté boobu nit ñi programmé jëm côté tëdd la jëm heure yooyu kenn du ko dem ci nit te nekkul lu mënta ñàkk. Pape xanaa xam nga ñun Sénégal mais loolu nit ñi. ñun Sénégal dañu am culture boo xam ne dafa baax mais dafa dem ba def ñu lor. waaw tey li nga wax nii gis nga seeti malade exemple. lu baax la. jaamu yàlla la. mais ki feebar. boo ko seetiwul mu mer. waaw. te pourtant. yenn saa yi nit dina toll foo xam ne kenn waru ko seet. hôpital. waaw dëgg la. c'est-à-dire nit ñi loolu la ñu xam c'est-à-dire nit ki dina feer boo xam ne ña ko jege rek. ñoo ko war a gis. c'est vrai. moo tax charia daf lay jàngal ni la. même malade boo ko seeti bu fa yàgg. bien sûr même bu fekkee feebar bu yàgg. bu fa yàgg. ndax mën na am soxla boppam. wala mu bëgg a defarwaat wala nangam ak nangam. te fekk yàgg bi ñu fi yàgg moo koy déranger. bien sûr moo tax boo ñëwee rek gis ko rek saafontu leen nga nuyu ko mu dem. dëgg la lalu hôpital man. xam nga fii dem nañ comme li nga wax rek suñu culture moo dem ba imposer hôpitaux yi ñuy autoriser nit ñi visite yi parce que dañoo xam ne parce que dañoo dem ba daa bokk si ñun. mais nit ko feebar par exemple tey benn feebar dal ko mu jeex tàkk mel ni bant. tëdd ci lal nga tey nga ba nga koy xam melul noonu. nga ñëw visiter ko ci hôpital gis ko noonu mu tëdd noonu. loolu man de je crois gënul. te bu fekkoon dañoo bàyyi ba nit ki tane ba ñibbi këram commencé lekk commencé jël garab ba commencé récupérer. nga dem këram rendre ko visite. ne ko feebar bi nangam seeti ko
je crois moo ëpp njëriñ que nga dem tiim ko te nit ñi ñoo bëgg loolu nit bu feebar ñëw tiim la ci lalu hôpital bi nga tëdd mënoo dara dañ koo bëgg seen xol yi te loolu baaxul quoi wala baaxul nit ñi bu feebaree dañ ko waroon bàyyi ak médecin yi kese ak accompagnant kenn ki am moo fa nekk pour lu ñu soxlaa def garab bu ñu soxlaa jël wala yi demee noonu léegi ñi si des xaar bu tanee ñu dem seeti ko këram wala bu ñu fekkee bëgg nañ dem kutoo kut ñu yóbbante seen xaalis mu dem seen place comme ki feebar nekk hôpital day soxla ay garab day soxla kenn ku ne jël som ba nga am yónnee ko accompagnant ba fa nekk lu ñu war a jënd mu jënd si yow nga toog bu ñëwee lépp mu doon nañ ko organiser muy neex te yomb mais nag boo ko defee ñu sikk la tamit xam nga mooy suñu culture loolu da daal moom di boo feebaree seeti boo waaw ñëwul seet sama hôpital ba te fekk hôpital en réalité di ñu war ñu fa dem di seeti nit ñi te tamit quand même pas foofu tamit tey boo amee mbokk bu feebar seeti woo ko yàlla tere mu génn àddina boo demee ay doom ñëw nga ne ñëwu fii ba mu gaañ mu doog fi ñëw ay affaire yu fay daal la ñuy xuloo waaw suñu xam nga suñu dëkk war nañ ko defaraat dafa doy waar c'est-à-dire dafa bëri yoo xam ne dañ ci waroon di nit yi sensibiliser nit ñi yeewu ci yow man yenn saa damay romb benn accident exemple nga baal ma ci wax ji benn accident ci tali bi nga gis ñëpp wër ba ki accident du am fu nooyee boo rombee coro doo ko gis sa waaw yow doo ko gis c'est-à-dire xam nga foofu ñoom ñu ngi koy xiir ngelaw baaxul li mu soxla woon ci ngelaw wër nañ ko ba amatu ko te dañ koy tere foofu mën na faa dee sax te fekk wër bi ko nit ñi wër moo ko dëgg la effectivement loolu ngelaw bi mu soxla woon dëgg la dañ ko xeeb te dañ koy tere gis nga mais te kumpa waaw kay ko noonu nekkul dañ koy sauver de dañuy seetaan Sénégal yi ñu war a defar dafa bëri dañuy seetaan non fii kay xaw ma ay aada la xaw ma lan la mais lu ci bari baaxut te nitam boo doonee ay mbir te baaxul dañ koy bàyyi waa Màkka ba ñuy ñëw yenn saa sam ñu di lay indi diine dafaa fekkoon lu ñu doonu muy dañoo doonoon ay xërëm foofu doon seen système bi ñuy dunde système ba daa baaxul yonent bi ñëw wax leen lii baaxul dañ ko feri jënd indi leneen dañoo bañoon fekkee ñun tam dañoo am suñu ay culture mu te dëppoowul ak nite nanguwuñ koo bàyyi ñu ne parce que suñuy culture la kon ñun ñii bu fekkoon ni jamono boobu daf ñoo fekk Màkka yaña bañ la ñuy bokk aussi simple que ça chance rek lañ am ñëw tombé ci jullit gi nii mais du suñu benn njàmbaar voilà ñun ñu si bëri ci Sénégalais yi bu fekkoon dañoo tombé jamono bi yonent bi nekk su ñëwee ci ñuy bañ ne ko suñu aada yi joo fi jële la ñuy bokk parce que loolu lañuy def léegi di suñu aada yi lañ fi téye nanguñ ko fee jële te aada yi 70% dara baaxu si te ñun ñëpp xam lañ di baaxul xam nga dooguma la Pape yu bari baaxul xam naa ñu ngi xaawaawal sax voilà mais keroog doon nañ ci waxtaan ma ak yow baaxul xam nga tey sa mbokku xewle nga dem fa lu baax la bien sûr mais imaginer yow tey sa nit xewle Tamba wala Casamance wala Touba nga xëy dem ci tudd ba wala ca dëj ba wala ciy demee noonu rafet na bien sûr yëkkati sa jaal la nga fay joxe léegi nga bëgg famille bi yëpp dem c'est-à-dire imaginer tey li nga perte lépp yow perte nga sa journée waaw xëy na boo doon liggéeyi tey ñu lay fay journée 3000 wala 5000 wala 7000 perte nga journée boobu waaw perte nga temps bi waaw perte nga xaalis bi nga paas dem ñëw du perte quoi mais waxin la dépensé nga quoi waaw ak la nga ko jox c'est-à-dire tey loolu yëpp nag boo ko dajale woon nga xëy dajale loolu lépp jox ko yónnee ko moo ëpp njëriñ dëgg parfois sax dina am ñuy dem te duñu fa bàyyi dara voilà léegi yow perte nga sa journée bi la waroon a fay nga liggéey su na 5000 la wala 7000 la liggéey woo ko passe nga aller retour egg kala taxoon a jóg joxoo ko 1 franc léegi nag imagine tey sa passe aller retour boobu muy 10 000 francs ak sa journée bi nga perte muy 15000 soo ko mënoon a jox yow benn 5000 wala 10 000 ba pare nga xëy moo ëpp rendement ci yow ëpp rendement ci moom ëpp rendement ci pays bi mais duñ ko def dëgg la léegi nag dañuy préféré nag famille bi yëpp ay def dëgg la man mii sama nijaay feebar na nekk fële Louga léegi mu jóge France ñu indi ko mu feeru metti mais feebar bi boobu voilà daa mel médecin daal xawoon nañoo appaloon nañ ko léegi sama yaay ne da koy seeti quoi parce que moo gën comme wóorut da koy seeti parce que gëj nañ gisee léegi mu ne day dem léegi ma luyee oto bi ma luyee maa nga fay aller retour laa ko luyee quoi ci dafa ñu yóbbu xaar ni fa ba ngoon ma indi maa ngi ko fay 50 000 laa ko fay comprendre ak jënd ay sëriñ équipe maanaam daal lépp li ma dépensé ba ma ko xoolee li nga xam ni ci yoon bi kese moo ko waral ak bi ma ñibbi si sëriñ yi ma jënd nag nangam 100 000 francs la ok 100 000 francs bi ma demee kañ doon seet joxuma ko dara waaw léegi man te mu leer ma toogoon fii jël 100 000 francs yi envoyé mu ëpp njëriñ fuuf sax
te leer na ma dem naa joxuma ko dara 100 000 francs dépensé naa ko ci yoon bi joxuma ko dara lu mu leer ma loolu wóor na ma ni après wax nañ ko fa waaw ñëw te mun ma ko woon jox dara parce que la ma ko waroon jox moom lañ ma obligé ma def ko ci yoon la waaw mu nekkaat dépassé nga ba pare amaat ci gàcce parce que dañu ci xas te man bu doon sama jëmm bopp kese man du ma dem ma jëloon 100 000 envoyé ko man foofu noonu façon yee noonu laay gisee mais xam nga maire yi beneen monde la ñu dund te duñ la ci bàyyi te doo egg ak ñoom fenn fi si xëccoo comprendre nga lu bari lu ñu fiy def ci dëkk bi dafa amul cohérence jë nga lu ñu teree dem ñun africains yi mooy loolu mooy dañuy avancer benn jéego taxaw xam nga war a avancer benn ci kanam ñu reculer waat benn jéego taxaw tuuti avancé waat benn jéego reculer waat benn jéego ce qui fait que mën nañ dem fii ba 2000 3000 même place la ñu nekk dañuy avancer di reculer avancer reculer doo avancer doo dem waaw tubaab bi dañuy avancer par benn jéego toog lu yàgg avancer benn jéego toog lu yàgg avancer benn jéego moo tax mën na yàgg mais dañuy da ngay sentir ñu ngi avancer ñun nag dañuy avancer benn ba ñëpp nag ba tàcc africains yi ñu ngi avancer ñu reculer waat benn pas loolu nag sur place ngay nekk waaw mooy li ñu dal rek Pape imaginer tey un jeune boo xam day taxale liggéey pendant 5 ans 6 ans takkee ko jabar lépp yem ca commencé waat à zéro xam nga dem 1 an et demi 2 ans mu am doom ngénte taaw defaat ci lépp commencé waat à zéro demaat ñaari ngénte deuxième doom nga ngénte waat te fekkee amagoo terrain amagoo fooy amee kër avancé pas arrière pas waaw te bu fekkoon xam nga takk jabar sax baax na mais bu fekkoon xew yi tërale wuñ ko ni ñu ko tëralee kon di nga doon takk jabar te doo ci def dépassé yenn waaw cër li ak ngénte li du lekk ay millions mais fi mu booy yu bëri sax yoo xam ne dañuy takkalaatu waxu jabar dugul ko seen bopp dañ koo ragal ndax xam nañ ne boo takkee jabar ruiné nga boo takkee jabar te fekk da ngay takkale maanaam bloqué nga sa bopp parce que sa famille ñoo lay imposer ay xew yoo xam ne lépp lu famille bi am la ñuy miraas ñëw pasaree ko buñ paree commencé waat zéro buñ xëyee ci suba ga 100 francs yu ñu ndékkee moo leen di tër professeur xam naa bu ñu ko toppee fii la ñuy yendu quoi fii la ñuy yendu voilà kon yaakaar naa professeur loolu leer na li ñu loolu ci garabu Sapoti kon ñu dem ci vidéo bi si topp muy fruit bi nga xam mooy fruit moom lekk fan lay jariñ doomu aadama yi kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. nga jërëjëf sëñ Pape ñu ngi tàggatoo comme liñ doon wax sànq rek toujours damay wax ni Pape loolu du xaabaabal ci la bokk waxtaan la parce que ci développement lay bokk c'est-à-dire li ñu fi waxtaanee bu jëmul ci faju rek développement la parce que tamit te loolu lépp nag day tax nan la nit ki di taxawee pour ñu mën a avancer suñu société donc kon du xaabaabal donc dañoo war a toogaat defaat xalaataat xool ban recul la ñuy jëlaat ak nan la nit ki di doxee pour changer méthode pour mën a avancer noonu la rek parce que ñëpp bokkuñu nu ñuy jëmee am na koo xam ne xëy na xew def ci ay millions jig na ko mais am na koo xam ne jigu ko donc bu ko defee noonu lay demee rek bu ko defee nag ki bëgg avancer nag mooy xool lan mooy objectif am pour mu avancer merci bu ko defee nag kon loolu jàpp naa ne du xaabaabal mais ay conseil la yoo xam ne xëy na dina am ñu ci intéressé wu bu ko defee nag loolu la ngeen indiloon ci Sapoti naa vidéo bii di ñëw ñu ñëw ci doom bi yéen njëriñ naa moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aleykum asalaam wa rahmatullah